Média mësu koo teg. léegi laaj bi mooy kon lan moo ko jotali ak groupe ak groupe Futurs Médias sax laay wax particulièrement RFM Mbacké. liñ ci jotale de xëy na mën nañu wax ne. siiw du jàmmi borom. moom mooy jotale ak ñoo xam ne xëy na dañoo bëggoon ñu jot ci xëy na. waaye mbir moom weesul ne. mbindeef la moo xam ne. jàpp na ne am na lu ñu waroon eggee. mu yónnee ñu ko. enregistré ci wax ci. biñ ko jotee. la ñu mu doon tënk ak moom sax mooy mujj di ko waxtaan ak moom ngir mu del ci tool ci gannaaw. bi ñu waxtaan ak moom ba moom tamit mu mujj gindali ko ci boppam ci biir njabootam. ba mujj xam ne loolu nekkul loo xam ne. dees koy wax. parce que kat ku xam RFM Mbacké xam ne. ba mu sosoo fii ba léegi di atum 2010. ci diine gi rek lay yëngatu. rawatina ci yoonu Serigne Touba bii nga xamee ne. moom moo ñu tax a toog fii. la preuve en est que amul bés. ci wàllu diine bi bu ñuy rate. parce que Demba Ndiaye yow mën nga ko seede bu ñu demee ci Serigne Abdou Karim Mbacké la mu wax dégg nga ko. wallaay bu Serigne Abo Mbacké mu Serigne Fallou saa yu ñu demee ca moom lu muy wax moom mooy seen rajo bi di laay déglu. moom nee na ondam ci RFM la ko bàyyi. muy rajo bi ci néeg bi ak rajo ba ca oto ba. nee na bu taalee rek RFM mooy wax. njort naa ne ak Serigne ak yeneen Serigne. mënoon naa te di lim ba sa émission jeex. sëñ Rafam sëñ Fallou kilifa yu bëri seede nañ ko. ay kilifa yu dul jeex au niveau local. mu mel ni Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Sohaïbou. moom Serigne Sohaïbou. mu mel ni Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Abdoulaye. moom day woote fii sax. lu mel ni Serigne Modou Abdoulaye Mbacké. ak yeneen kilifa yu bare yoo xam ne dañuy fësal seen cofeel waaw ma jàpp ne. ñooñu nga xam ne ñoom moom Touba sëñ Mama. ñooñu jàpp naa ne bu ñu déggoon lu ñàkk fayda. wala lu ñu déggoon loo xam ne day xeex yoon wi. wala loo xam ne méngoowul ak li nga xam ne mooy dëkk bi. ragal naa ne ñoom am nañuy fulay jox ñu ndigal nañu hey lii bu mu fi amati. dëgg la waaye loolu mosu fay am. dëgg la wala ñu am seen fula bañ ñoo fëndeel seen cofeel bañ ñoo ñaanal. ci li nga xam ne moom la ñuy def. waaye loolu mosu fay am. donc ñun ci loolu rek la ñuy nekk. et audio boobu noonu bi ko borom yónnee ba mu jot ci ñun xëy na li ñu ci boole mooy ba ma demee RFM Mbacké. waaye loolu ku ne sañ naa toog sa kër ne ba yónnee léegi xam nga maa ngi yow tolluñ fi ñuy waxee. dëgg la. waaye bu ma sañoon bu ma mënoon naa ne bi ma nekkee ci émission sëñ Mamor bi. pourtant maa ngi sa émission bi la. dëgg la. ku xiin la rek. dëgg la déggin aussi la laaj. bul dégg waa ji ne la bi ma demee RFM Mbacké nga jàpp ne dañ ko jàllale RFM Mbacké am na loo xam ne muy tey muy suba ma nekk ma bañ fi nekk. RFM Mbacké du ko jàllale ilaa yow mi jin. dëgg la. donc na nit ñi rassuré te yàqkat yi aussi bu ñu profité lu mel nii. ñu foog ne mun nañ ñoo yàqal. déedéet RFM Mbacké Serigne Bara. voilà ji Fallou moom moo ko samp. Serigne Saliou Mbacké di doomam ñëw inauguré ko ànd ak kilifa yi nekk ci dëkk bi. sampub Serigne Touba nag. caaxaan mën na koo yàq. ma ne su ko simple dëgg mënut a yàqu sax ba faw. dëgg la de. loolu na ko nit ñi xam. jarul ñuy yóbbu coow li foo xam ne eggu fa. coow li ki ko waxoon dem na ba ci kilifaam. jéggalu kilifaam jéggal ko. awaay xayti ñi nekk ci diggante bi di wax. di dugal RFM Mbacké ci loo xam ne yoonam nekku ci. li laay war a suuli nañ ko bàyyi. jàpp naa ne sax RFM Mbacké bu ko defoon de wala RFM Dakar def ko. defar mënoon naa tax ñu bañ a egg fenn fi bu ñu xoolee démb li nga xamee ne RFM liggéey na ko ci diwaan bi ci liggéey ko ci Sëriñ Touba liggéey ko ci yoonam bi liggéey ko également ci yoonu l'islam surtout bu ñu defoon sax njuumte waroon nañ ñoo mën a baal waxatumal nag RFM defu ci benn njuumte loolu de laa bëggoon andiwaat précision def nañ ko benn yoon defaat ko ñaari yoon bii mooy ñetteelu yoon boo xam ne damaa jàpp ne man mii maa ko war a defal sama bopp bu fekkee nag am na ci mbir mi parce que am na kenn kilifa gu moo ko wax tey ci ngoon ma ne ko kilifa yi yi nekk fii bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag xeer lañ ñun ay doj ñun ay nen lañ dëgg la bu ñu dalee seen kaw toj bu ñu dalee suñu kaw ñu toj bu ñu tooñu la bu ñu tooñee yëpp ñoo ngi ànd sukk di jéggalu kilifa yi nga xamee ñoo ngi dégg suñu tur ci mbir moom nga xam ne laaluñ ci encore une fois du tey du suba du gannaaw suba mais ñun am nañu sañ-sañ
toog kilifa yi dégg suñ tur ci loolu xëy na te bokkuñ ci. waaye am nañ sañ-sañ wax leen ne ñoo ngi leen di jéggalu bu baax. di leen tuubal di leen sukkal di leen ramal. di leen xamal ne RFM lam nekkoon démb ca la nekk tey. nañu gën ne di ñu ñaanal ngir ñu di gën a jëm ci kanam gën a liggéeyal yoon Sëñ Tuubaa bi. dëgg la kon daal li koy tënk rek mooy du RFM Mbacké moo demoon jëli benn audio benn enregistrement. du RFM Mbacké itam moo diffusé benn audio loolu moom lu wér la loolu leer na waaw loolu daal mooy l'essentiel bi kon loolu leer na kon ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant jërëjëf sëñ Mamour di la gërëm yow tamit di la sant ci initiative bi nga jël wax dëgg yàlla mujj naa sax gis ne lu ñu waroon njëkk a def la bu yàgg parce que fi yow a egg xëy na mën a eggu fa waaye teggituma ngir seddal sa der la rek dëgg la ngir bañ également yàqkat yi jël ko donc li nga def nii moom dama ko rafetlu bu baax a baax waaye nag bettuma ci yow parce que kër gi moom dañ cee nekk surtout Serigne Touba di defar wallaay waaye également di ñu sigil foo gis ne moo ngi xaw a gàkk di ñu ko wax mooy suñu foo mën a taxawal RFM nga taxawal ko waaye également initiative yu mel nii bokk na ci li nga xamee ne moom la ñu nawee ab surtout Serigne Touba te yow def nga ko taxawaay surtout Serigne Touba ñoo la ciy gërëm bu baax a baax di la ci sant jërëjëf loolu lépp dama leen koy delloo rek parce que yéen dañu yaatal itam bañ mañ fay def loolu jërëjëf Mouhamed Zo Diop moom mooy chef de station di directeur bu RFM Mbacké ñu koy gërëm bu baax di ko sant itam di ko ndokkeel waaye di ko jéggalu bu baax it ci waxtu boobu ñu ko woo ci kilifa ak itam ñàkk yëgooge ak moom en tant que directeur wu rajo bi ñu war loo xam ne lu ñu waroon a def la ñu tàgg ko ci ba noppi itam ba loolu amut ba noppi it ñu wëlbati ko yëkkatiwaat suñu téléphone ci waxtu wi nga xam ne daanaka minuit mi ngi bëgg a jot di ko woowaat ñaar yooyu yëpp ñu ngi ko ciy jégalu bu baax a baax ci kon mbir mi daal mi ngi noonu leer na nañi ñun itam mën nañ koo seede bu baax daal kon yéen ñi nga xam ne yéen a jëloon audio yi njëkk ya tasaare ko di wax ne RFM Mbacké moo teg lii wala moo wax lee na ngeen fexe ba audio bi itam nañ ko jëlaat tasaat ko dugal ko fépp leer na ne parce que xam nga liñ naan di jaada tungu ne du teew ñuy nataal ana ban doomu aadama rek la ñuy wax ban mbindeef moo toog ne man jàpp naa sama rajo RFM dégg ñu teg ko wallahi ba fii may wax ak yow amul benn mbindeef bu ko mën a wax ci kaw suuf du RFM Dakar du RFM Mbacké du TFM du benn support bu bokk ci groupe Futurs Médias bu nit ne bis boobu jàpp naa sama poste dégg ñu diffuser audio bi bu doon jàll fii RFM Mbacké di ngeen ko dégg bu doon jàll Dakar it xalaas lay jàllu fa kon deesa leer na ki enregistré audio nag am yéene ne fee laa ko bëgg a yóbbu bam noppee itam foofa la tudd wane ne fa la ko bëgg a yóbbu yow ma ca jot jàpp ne foofa la ko tege audio bi jàllul ci groupe Futurs Médias jàllul RFM Mbacké te RFM Mbacké it xalaatu koo jàllale parce que suba ngoon guddeeg bëccëg gis nga ba ci même man xam nga émission yóbbalu jullit bi ngeen daan déglu même man mi nga xam ne maa ngi sant Mbacké bokk ci njabootu Sëñ Touba bu ma naraan a wax loo xam ne tuuti xaw naa niru tuuti luy xaw a gàkkal sax nag benn taalibe murit kilifa yee may njëkk a artu ne ma attention li ma leen di wax jërul woon sax ñu ci àgg mais seedee ci àgg kilifa yi ci boppam ñoo may njëkk a wax ne ma sëñ Mamor bal waxati nangam te pourtant man Touba laa bokk pourtant man sëñ Touba sama maam mais teewul dañ ne ma nangam boo ko waxati ci RFM wala boo ko wax ci RFM parce que RFM dafa ñëw pour liggéeyal Serigne Touba lépp luy xaw a niroo tuuti lu koy gàkkal boo ci dox boo ci wax te boo ko fi wax te gis nga lii ma leen di wax nii ay 2011 la woon safrula ay 2015 la woon 2016 jëm 2017 du 2019 du 2020 kon RFM Mbacké du toog ba tey jii muy gàkkal wala muy yàq kon li wérte woon mooy RFM Mbacké loolu mooy position am wa ma shahidna nag illa bi ma alimna wa ma kunna li xaybi hafisin nit kenn alquran ne na mënta seede lu mu xamul lii moom maa ko mën a seede parce que du ma auditeur bu toog sama kër rek di déglu RFM Mbacké dama fiy dugg di fi génn xam li ci biir xam li ci biti lu ma la ci wax bindi ko téere takk ko te bëgg lu neex kenn du ma jaral ay fen waaye lii bu fekkoon man xam naa doxiinu kër gi xam naa Mouhamed Zo Diop ci ak matam di jaade gis nga tey boo ubbi woon sa micro nar a wax loo xam ne dafay yàq directeur bi ci boppam du woo benn technicien mooy ñëw tëjal micro bi boppam loolu moom deesaa man xam naa ko waaw loolu moom deesaa man xam naa ko sëñ Touba ñuy tax a jóg sëñ Touba la ñuy liggéeyal te bëgguñu lu koy gàkkal kon fi mu tëjee ay kàddoom foofu la ñuy tëjee suñuy kàddu tudd gañ ca tudd aw turam tudd gañ ca tudd turu RFM Mbacké tax na mboolem l'ensemble des groupes Futurs Médias ñi ngi jéggalu ci sama tur ci turu Mouhamed Zo Diop
en tant que suñu kilifa loolu del dèjà mooy wax ji mais RFM Mbacké ya fi jaaroon ak bu tay bi ak ba ñuy bëgg a waxaat amul benn boo xam ne RFM Mbacké dana ko jàllale wala dana ko teg ñun ñëpp luy defar moo ñu tax a jóg kon daal l'essentiel bi foofu lay tëjee samay kàddu mooy RFM Mbacké tegu ko mësu koo teg te du ko mas a teg te enregistré wu ko ñëwul itam indi leen ma teg nii Touba nii Dakar ñun nag ñu ngi Touba ay ci kon mbokk yi na ngi déglu seen émission yóbbalu bis bi di jégalu bu baax li nga xam ne jot nañoo rek ci tuuti ci ay minutes benn précision bu gàtt la boo xam ne mënuñu ko woon a ñàkk def rek mu concerné liggéey bi parce que li mu wax rek du man moom du question ragal tuuma waaye seetal sa bopp la. parce que nit it wax dëgg yàlla di jaada bul bëgg lu neex nit ba tax ñu ñëw ne la benn waaye ñëw ne la yaa ma romb fii léegi pes ma nga bëgg lu ko neex tax nga naan ko waaw bu dul yow nee ko du man mu jeex loolu rek mooy wax ji dëgg la ndeysaan. waaw léegi li naan li tubaab naan le chien aboie la caravane passe. wallaay. waaye yéen loolu bu mu leen déranger parce que. borom mooy def njiit mooy def leadership. waaw kon yooyu moom am na yoo xamante ni yéen Serigne Touba mi tax ngeen liggéey moo leen. ndeysaan sëñ Abdou malheureusement bëggee wuñ ko woon noonu parce que mi ngi doon def contribution bu am solo moom Abdou Fall di xaritu Mouhamed Sow Diop kon di jaare dama doon dégg suñu mbokki wala fi ñuy wax naan waaw tali bi bu nee tàccee oto yi naan téet ku ñu korne ñu ne du ka ca gannaaw de ñu ne ka ca kanam rek la mën a doon kon ka ca kanam faaw nga dégg ay korno waaye nag bu mu la déranger na nga doxal parce que Serigne Baye Jaxate da doon wax ne sab noon dee ko daweem xel boo ko dawee xel boo ko dawee xel mu sànni law yat wi nag du dal RFM parce que ñoo ngi fii te sëñ Touba ngi fi